jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info point net. oustaz fi ma jëm directement l'homme de l'année mu mel ni loolu tam mu ngi doon circuler ñu ne oustaz yëkkati war na ci kaddu daaw dañ la ko nommé woon nga yëkkati jëmale ko ci ku baax gi di sëñ Mountakha xalif général des mourides bañ la laajee l'homme de l'année oustaz ak fi nga ko teg la ñu bëgg a xamaat. waaw xam nga man yàllaay sama borom yonent bi mooy sama royuwaay sama ndey ak sama baay la ma yàlla dénk gaañu nañu kenn mënuma tax a parparloo kenn mënu ko te li ma gëm ka ko gëm te nekk ci kilifa mais war nga ko faral innamal mu'minuuna ixwatun yàlla nee na jullit yépp mbokk lanu mais lu xew ba parparloo dugg te man daa ilaa asabiya fa laysa minna yonent bi nee na koy parparloo bokkoo ci sama xeet. Sëriñ Muntaxa ku nanguwoo la toppe kenn du la topp yow xam nga tarbiya sëñ Muntaxa xam nga ko sa turandoo sëñ Muntaxa ñaar ñi ma fekkee sëriñ Baara woo sëti sëñ Tuubaa yi ñu toog télévision laa ko seetaane ba ñu waxee ba pare mu jël daf ko ne Mbàkke loo bëgg rek waxal ñu def ko maa ngi sa kanam mu ngi sa ginnaaw ne sa ndeyjoor ne sa càmmoñ loo wax rek loolu la ñuy def te ñu bokk Xaadimu Rasuul te mu war a toog comme ñëpp waaye mu xam ne ku aye wal sa moome dañ laa war a jàppale léppam rafet ba sëñ Baara dem mu takk ndigam sëñ Sidi Maxtaar cérémonie bi li muy rëy yépp sëñ Muntaxa masta toog ci kaw bu Tuuba suuf rek dindi kaala gi uuf mbaxana xalaatu koo sol di bokk ak ñoom sëñ Tuuba gis nga nit gis ko la sut nga ne ko njool mi aayul ndax bu àjj jotee tax àjj bu jotee ma seetaan yooyu yëpp wax naa ko benn ministre bi moo woowee ne ma seetaan nga cérémonie Touba ma ne ko waaw mu ne ma loo ci gis ma ne ko damaa gis sa doyee de rek mu ne ma lu tax ma ne ko yow sëñ Muntaxa ni mu toll toog su wàcca toog suuf boo nitee ma ne ko gis nga nitee yombul yéen da ngeen di wax intellectuel mais du njàng mooy ko nitee sëñ Muntaxa ci suuf damay wàcc suuf ma ne ko fëtee kenn waru ci war a toog parce que lu fa nit am ci daraja moo la ko ëppale te mu ngi ci kanam sëñ Sidi Maxtaar mu ngi ci kanam sëñ Baara rek leemu uuf kaala gi uuf mbaxanam tey fëtee bu ci toogee lu ci nit man mbaxanaam ci boppam kaalaam ci loosam mu ngi ci kaw fëtee kama te diinu tuddaanu ku ne li nga leble loolu lañu laa fay bi mu jëlee xilaafaam kenn rek a ko ñor mooy Xaadimu Rasuul te wax na ko ñëpp déggu liggéeyal sëñ Tuubaa rek keroog bi muy jógee Touba war a ñëw Dakar ci Masaalikul Jinaan ci ñoom nu mu tuddati sunu bàyyee ko jiite bàyyi Makki Fay keroog oto bi mu dugg c'est climatisé noté li ma lay wax nag bu ko jàpp nii bëggee ko de xam-xam laa lay wax bi mu ñëwee li mu gis ci mbooloo xamul nu mu toll ma arrière nag ba jumaa jotee nit ñi ci kaw oto yi leen doon jullee ak kaw garab yi keroog laa ne gaa yi masala mi ñëw na julli ci garab dagan na julli ci oto dagan na fuqaa yi waxoon nañ ko ma arrière keroog bañ jëlee maamam biro Ndar wax ko lañ waxoon Sumayya mu ne fu jigéen lànkee lu góor di nangoo
bu jigéen lànkee nu fa góor di waxee waaw su ma yee teg ñu tegal ko dee mu ne yonent bi rek yàlla rek man ngeen wax lan acca ñu dem ñu indi ko fii ci Dakar yéegal ko seen bato bëggoon nañu ci seen xalaat balaa Serigne Touba di delsi yoonam fay mbooloom tasaaroo ndax ku ñu topp ti gisatuñ la ña la toppoon mën nañ laa bàyyi waaye dañoo xamul ñi fi ne lu leen fi yeewoon ñu yóbbu Xaadimu Rasuul maa ngi ak maa yombi kenn dëkkatu fa ñu yóbbu woon góor gi amul benn waxtu bu Serigne Touba julliwul amul benn waxtu bu mu tiim julli waxtu yépp da ko jàpp julli te ci waxtu la ko julli waxtu yépp da koo jàpp julli te ci waxtu la ko julli ñun nag bu la boppi médecin nga ne damay tiim julli aller retour bi ñu delloo see Xaadimu Rasuul lam fi fekk bàyyi woon daa fekk mu gën a puré ndax bi muy dem daf ne bis bii may dem su dellu si waatee na ngeen gis na ngeen ma santale yàlla Xaadimu Rasuul ñibbisi fi ngay xamee ni ku yàlla may la mu fexe ba Touba di titre foncier ku ko neexul doo fa ne dañ ko doon sànki dañ doon fay mbooloom yàlla dogal ñuy dox ba sëtam jóge Touba wóot si Dakar fañ jaarle woon maamam ñu jaarle waaye wari ni bokkuñ waruwaay yi bokkuñ ngelaw li ci biir bokkul col yi bokkul ngëm yi bokkul waaye lépp sëñ Bàmba ñëw ba ci jumaa ju réy ji digg Ndakaaru fiñ ko doon yóbboo ca di ko sànki fa lañ ko dóoralee jumaa mbooloo mañ na moon a fay nit ñi doon julli ci kaw garab yi kaw oto yi sëtam ñëw taxawu jumaa ji woo Macky Sall woo Ablaye Wade jubale leen benn waaye ne ma Taïb Socé nag ak Khalifa Sall ma ne ko dañuy génn Taïb génn Khalifa génn ci taxawaayu sëñ Muntaxa parce que nitu yàlla nag dugub la fu mu wadd rek waddal fa dara suñu demee tey ba feebar bi dugg si liñ ne feebar bi ñëw na corona bi gis nga gëm naa man ne feebar am na mais gëm naa ne yàllaa ko wàcc bu ñu génnee xelu nit ñi yàlla bu ñu ko nangu jullit yi lànk leen bu leen génne ci seen xel yi yàlla parce que seetal xale su toll ni naan la corona lu toll ni naan la corona lu juddu ne la corona ti diine Muhammad dajul monde bi. jërëjëf oustaz yaakaar naa bunt boobu am na solo tabarkàlla ñu di ko santaat ci disponibilité kon daal oustaz yow moom saa su ne rek moom luñ la décoré dafa mel ni yow moom luñ la décoré nga génne waat décoration bi lu waral loolu oustaz. waaw xam nga sëñ Muntaxa wallaay ku ma décoré sax tegoo ko fen man maa la ko waatal sëriñ Muntaxa dimbale nga ma sax corona bi ñëw moom rekk a doon julli te départ ba maamam Xaadimu Rasuul tubaab bi ni ko cas ci caay-caayu tubaab ak mbonuk tubaab ak bëgg a yàqal yàlla ak yonent bi sëñ tubaab xam lépp takk ndigam di julli ci géej gi ba ñu wàcc géej gi muy julli ci jéeri ba dellusiwaat Sénégal mosul faat waxtu mosul tiimal waxtu ñu ne am na feebar bu ñëw ci réew mi sëñ Muntaxa Mbàkke ne du julli da koo sañ sëñ Muntaxa ne sama maam dana julli ci géej ak ni ndox mel may bañ a julli ci jéeri ji damay julli sëñ Muntaxa ak julli ba xam nga lu mu leen mujj wax corona mii kat jaam la comme jaam yi rek yàllaa ko fi wàcc di ko xare màggal jot ñu ne ndax màggal dina am mu ne màggal biñ màggalee ko fa dee ku ngeen dégg corona dal ko kenn ñépp màggali ne ñibbisee jàmm bàyyi ko ci jàmm moom itam waaw ku def lu kenn deful doo am lu kenn amul mais sëñ Muntaxa mooy l'homme de l'année ku def lu kenn deful am lu kenn amul sëñ Muntaxa mooy l'homme de l'année ku def lu kenn deful am lu kenn amul waaw lu waral ñuy fal nit l'homme de l'année mooy kii yëg nañ ni kat moom li mu def ci réew mi kenn defagu ko ñu ne kon nañ fal Muntaxa
sëñ Muntaxa effort yi mu def ak li mu xareel yàlla ak ndono maamam bii di Serigne Touba mu fexe ba dara kenn newul sëñ Muntaxa bi mu toogee moo tax màggaluñ moo tax defuñu poroxaan moo tax gàmmuwuñu moo tax defuñu julliwuñu moo tax ñu tëj jumaa yi mu lànk rek ne lu fi sëñ Touba bàyyoon kay damay dundal ba fekki ko kon bu at miy jeex Serigne Muntaxa muy doon l'homme de l'année d'accord leen ci bu baax ba ñëpp ragalee julli moo julli ba ñëpp tëjee seeni jumaa moo lànk tijji di julli Serigne Muntaxa mooy l'homme de l'année kooku sama borom xam na ko yonent bi xam na ko li ma wax xam naa ko mooy l'homme de l'année su la neexee sëñ Muntaxa la te neex na ñëpp sëñ Muntaxa dafa baax man gis nga duma parloo man fu ma gis dëgg rek wax ko te lii ma wax ñëpp ko gisandoo ku ne xam ne corona moo doon julli corona tëjul jumaam màggal na màggalam Poroxaan kenn arrêté wu lépp lu fi sëñ Touba bàyyoon sëñ Muntaxa ngi ciy góorgóorlu yaay l'homme de l'année. ok jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info point net.